politique lay def waye actrice de développement la japp sama bop lolou mota manelen li ci walum développement la jëm sen matériel bi bo gisé bo len gisé kit cuisine mu bok ci c'est pour que bu ngeen di yëngu ci transformation bi céréales yoy nonu mu yomb ci yeen dama koy def donc am nañu ko jotone ñeneen jot ko sen tour mu jot way ñi ko jotone yeb ki mu ngi ni sali mi dekk kañut sama wuju ño bokk jëkër waye jëkër gi di joxe défense ma bayiko ko donc ñom buma len koy jox sen boss fofu la dekk kañu waye newuma len da ngeena am matériel dama jiki jiki ne len kay len usuy moy li tonto mutaru di wax ni cérémonie bi du ñom ñoko mom waye suñu xariti suñu frère yi suñu yaay yi nga xamantene ay nit lañu nga xamantene dañu nekk ci situation handicap ñom momone cérémonie bi mané bala may dem ñew dem ñew te jot amul ma yobale sen matériel bi machine bi ak lu ci andone defale ko fofu nonu même jour bi dama jeki jeki goudi bi mané na fek lema usuy ñen ñi jox sen matériel donc ñun ñoo dëkk waye waxuma len ko diguma len ko da comme ni ma len ko fi waxe kérok dama japp ni boy dig nit bis ba jot sa partenaire mu yex la jot wala matériel bi exiwul dañ lay japp fen kat lolu motax deug la politique amna politique bokku na ci ñun raxna ci ñun waye damay japp ni bu yef yi sotié wala bo yoré mbir bi nga yobbu ko dem bété ko borom mu do surprise bu neex mo gëm lolu mo waral buñ fi ñëwé ndax bu bëré ba bari 10 jours fi ci Lu Dia Mohamed Sousso dalal ñu fi ci dëkk bi ñi waxtaan bo ba waxtaan politique lañ da waxtaan ndax ñu ngi ci campagne ngeen wax ma aussi niki dégg nañ la ñun jigen Lu Dia yi malene ni yalla baxna waxuma len fi dara diguma len fi dara waye ben kaddu la le waxon neena len sama xelangi ci yeen bima len ne sama xelangi ci yeen ci la delu ma jot li nga xamantene sama partenaire dañu joko ñi ne ma ah jeelal li yobbu ko nga xol fiñ koy yobbu waxtan na si ak ñima andalon ne len ah comme num ko waxe monsieur le maire mané ko ah mané sama xel dafa dem ci jigen Lu Dia yi mané na len yobbu li dem defaral len surprise ñaanu ñuma jigen Lu Dia yi ñaanu ñuma musuñu ma talal loxo nañu ne ma may ñu li waye dañ ma ne bayil sahel si ñun ndax li ngay def ci yeneen dekk yi ñun ñu koy deg ma japp ni ki deug la département bi tuti na torop te fi ñepp fi bok kenn ku nekk sa mbokka ngi ci bërepp sangam donc lo fa def rek ke dina ko yek donc liñ mako waxe nanguna ko ni ki dekk buma dem buma fa defé dara ñom dinañ ko yek te ñom ñun ñoo dekk tamit bokku commune bi mané len deug la deug na sen wax waye yalla baxna bi malen ko waxe ñu ne ma ah li de mom surprise bu neex la mané comme dafa tomber ci campagne ñun dañoo amone suñu meeting Lu Dia bëgguma ñu yobbu matériel bi jour meeting bi dama bëgg ñu yobbu ko bis budul suñu jour meeting ndax suñu meeting fi dafa guñu ko mané len dama bëgg ñi waxat waxtaan ak Mohamed Sousso ak ñimu andal pour ñu jappal ñu bis de préférence mu don ci suba ñu yobbu matériel bi ñu déllu ci tranquillement comme ça ñun say ñu paré dem dafi gis suñu meeting ñu soga dem lolu mo waral ñew bi heure 10